leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doore kat yi nga xamante ne kii di Amadou bu Pastef daal dina koy yëkkati ne nag calendrier république bi nag jamono ji daal dina rëcc lii di décret bi nga xamante ne rek moom la ñu jàppoon élection présidentielle waaye nag Macky Sall ci jëmi boppam nag mënta fomm jongante présidentielle bu ñu sukkandikoo ci article 103 bu 27 bi nga xamante ne rek da ko daal di tere mu yokk ci mandat bi même bu dee benn fan ba tey kii di Amadou Ba bu Pastef la mu daal di xam ne ne Macky ci jëmi boppam moom kenn kese moomul askan bi communauté internationale bi jot na rek ñu condamné nag bu fekkee dafa bëgg a fomm jongante présidentielle yi même bu fekkee ñaar fukki candidat yi des nag dañoo boole seen doole rek nañ ko fexee def ngir nag askanu Sénégal mën a am ab justice nee na nag mbir mu nu mel troisième mandat bu ñu déguisé daal la ci daal di gis ba tax na nag mu daal di yëkkati ay kàddu moom Amadou Ba nee na nag nañu boole suñu doole boole suñu lépp bu ko defee rek ñu jàppale peuple askan bi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi daal di nekk ba tey Amadou bu Pastef ma ngay daal di fàttali nag nee na leader société civile ak communauté international yëpp kii di Macky Sall dafa daal di rek fomm jongante présidentielle yi waaye nag moom gisul ne sax da koo fomm dafa gis ne rek da koo annulé carrément ndax bu fekkoon da koo suspendre li nga xamante ne moom mooy opération électorale yi kon nag lii annulation dëgg la ndax nag décret bi nga xamante ne rek moom moo ñeel convocation bu corps électoral boobu ne bu fekkee ne moom ci jëmi boppam dafa daal di taxaw rek ne dina amaat beneen nouvelle élection présidentielle waaye jamono ji report bi nga xamante ne rek daal dina koy wax maanaam fomm gi nga xamante ne daal dina koy fomm yooyu lee jongante bu nekkee ne rek daal di war na koy indi njortu ne candidat yi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekkoon naka parewul pour ànd ci ak ñoom moom nag la mu daal di xam ne li annulation dëgg la annulation boo xam ne amul durée waaye nag jot na rek ñu daal di yeewu nag fexe rek ba guider peuple askan bi nga xamante ne rek yàgg nañu bëgg justice ci biir réew mi di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Amadou Ba daal dina koy yëkkati jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaat leen info